jërë ngeen jëf mbokk yi internautes yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo kenn ku ne sa tur ak sa sant di amaan mbégte contentement jàkkaarloo waat ak yéen fii ci Dakar People kon ñu leen koy faral di defee di leen toppal li nga xam ne moo di actualité mais aussi di leen toppal li nga xam ne moo di làmb tey nag ñu ngi doxantuwaat fii ci Guédiawaye ci école de lutte Balla Gaye seet si ki nga xam ne mooy naa la moo di Lamine Faye kenn dootu ko présenté ci axlu làmb mais aussi kenn dootu ko présenté ci li nga xam ne moo di biir làmb ji tey nag ñu seet si ko fii ci écurie bi muy entraîné yi nga xam ne moo di mbërëm yi ginnaaw bu ñu génnee ci combat boobu doxoon ci Eumeu Sène contre Tapha Tine Eumeu Sène ñàkk li nga xam ne moo di ndam am ñuy koy encouragé te di ko ñaanal yeneen combat yi nekk ci kanamam yàlla may ko ci ndam mais aussi di féliciter ki nga xam ne moo di Tapha Tine ci victoire boobu nga xam ne am na ko ci kaw Eumeu Sène Lamine nag amoon ay doomi Géejawaay yi nga xam ne nii doon nañ fa jongante ñi am ndam ñi ñàkk ci ndam mais moom am na ñu ci indi woon ku ci mel ni Thiatou Daouda Fall moom Lamine moo ko indi woon mu am ndam lu rëy ñu koy féliciter bu baax a baax a baax mais aussi ñu koy encouragé ki nga xam ne naa la moo di ndigal bokkoon na ci ñi nga xam ne ay problème la te doon na fa bëre dimanche mais ginnaaw loolu dama koy nuyu rek sama grand sama xarit daal di koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi koy suivre fii ci Dakar People grand Lamine maa ngi lay siyaar. maa ngi lay fay. maa ngi lay sant bu baax Vito. di nuyu monde entier di nuyu People 200. Dakar People ah. maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar di leen màggal. di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di nuyu monde entier ak lu làmb. maa ngi leen nuyu ñëpp di nuyu Géejawaay ak école de lutte Balla Gaye bii nga ma fekk. Aca Lamine maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax nga nangu bàyyi entraînement ñëw fi ma la fekk ngay waxtaan ak man ci li nga xam ne moom lañ jugee ci làmb ji passé moo di Thiatou Daouda Fall naka ngeen waajee combat boobu nga xam ne tey moom moo amoon bii dimanche bi. waaw xam nga liggéey bi moom ñun ak yéen ñoo ko bokk quoi te dem naa ni lii yàggul benn 15 minutes bi ngeen di jël si man wala 20. wàññiwul dara moo tax bi ngeen ma fekke man leen kaay leen balaa maa tàmbali ma wax li ma wax benn yoon ngeen dem ndax ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi dañuy jàppalante rek ndax ñun làmb lañ am te luy suqali làmb lu ne rek dañ siy nekk di si wax di si dox. mais Lamine ñu gis ne combat Thiatou Daouda Fall dafa mel ni yaa ko gënoon a bëgg Thiatou. waaw sama combat la woon. sama combat la woon ndax adversaire bi mën naa ni comme amaana li mu doon wax rek daa dugg Géejawaay duggati Géejawaay wax dëgg yàlla am loo xam ne ni amaana daf ma metti woon trop. man dama di koo xam ne bañkat laa te damaa bëgg ndam muy def signature ak booy bi tout le temps mu war a lijjanti diggante mook booy bi mais topp ko di si wax ay wax yoo xam ne ni booy bi su doon keneen ba tey jaxase na ma ak moom di ko wax yoo xam ne ay waxi yàq la te loolu àdduna doxewul noonu mais lépp lu ñu def rek lu mu doon wax rek ak yooyu yëpp damay jàpp ne làmb la woon rek bataille psychologique la woon looloo ma gën a dugal ci làmb ji ak lim ko doon téye naan ko su la Lamine Golo indee dooma daan te man Thiatou Daouda Fall su ma ko indiwul kan moo koy indi keneen loolu la woon moo tax def na li ma bëggoon yëpp wax dëgg yàlla entraîné naa ko daj na ay coono te liñ bëggoon yëpp def na ko muy ndam lañ soxla woon te indil na ma ko. mais gis nañ ne Lamine moom Thiatou combat bi métti woon na lool ci moom ci wàllum physique ba ni mu ko bëree sax daanaka dafa mel ni say tegtal dëgg ndax gis nañ ne combat bi même bu jàppee sax dafay mel ni yow doo taxaw benn place. non parce que Thiatou Daouda Fall soo gisee amoon na masse bu ëpp noonu sax mais man dama gëm feer. booy bi dama ko def teg loo xam ne dama xam ne feer la fii soo ñu fekkoon fii ngoon gi am na ñu bëri ñoo xam ne dem na ba mag ji ndeysaan Aline Fall maa ngi koy nuyu au passage benn jour mu ñëw jékki-jékki ne ma non booy yi dee leen def na sinon lii nga leen def loo di nga leen gaañ ma ne ko Aline Fall mu ne naa ma ne ko demal toog nee rek ndax tey ji ñoom ñoo bokk benn deret tey ji di kilifaam di léppam mais sama métier ak ci wàllum sport bi fii ci école bi amul mbokk amul dara ñoom ñëpp toog seetaan ndax tey jii booy benn bu ñu bëgg ndam man maa leen ko gën a bëgg fukk li ma leen di teg yëpp mënu ma leen teg loo xam ne lu leen di gaañ la man xam naa li may def parce que maîtriser naa ko jàng naa ko te xam naa ko mais lépp lu ma bëggoon rek muy ndam te liggéey naa ci moom loo xam ne nii ku du woon Coly Faye sax su ñëwoon incha allahu rabbi man xam naa doo ko ëpp doole. avant combat ma dégg la nga ne ñu posé la question nag Coly Faye champion la te mbër mu mag la mu war a bëre ak moom nga ne ki may indi xam naa ko mooy Thiatou te mën na bëre te mën na xeex jàpp naa ne loolu du nekk loo xam ne lu koy téye la lan moo la mayoon loolu avant combat bi. non Thiatou Daouda Fall man fi ma koy séentu sax du ci fii du ci ay Coly Faye ay kii bala la ñuy xam booy bi. na ma déggal na ma. lu ma ko defal mu def entraînement sax su ko demee dina ma kët si lii ak lii laa doon liggéey dañuy waxtaan quoi ma ak moom dañuy composer tout le temps di waxtaan si yu bëree bëri yoo xam ne ak kët sam mais wax dëgg yàlla maa ngi koy sant di gërëm baax te naan ko ci li mu nekk nii na ko gën a yokku te xam ne entraînement mooy lépp na ci gën a yokku xam ne làmb moom du caaxaan sport de combat la na gën a yokk entraînement bi gën a yokk cër gi mu jox mbedd bi ba ñëpp tey jii Géejawaay gi ñëpp koo tourné caat loolu na ko gën a yokk respecté nit ñi nangoo doon poubelle
luñ jël na nangu nañ su ma nee poubelle mooy nangoo doon poubelle mbalit luñ jël nañ tuur si kawam rek na nangu ndax nangu googu moo koy may li mu bëgg incha allah. kon yow Lamine nangu nga ni mbër dina toll foo xam ne danaan combat bi maa ko moom mais tamit coach dina toll foo xam ne danaan combat bi tey sama combat. waaw gisoo bi mu pare moom xam na ni combat bi xam na fi ma ko tegoon sax xuloo naa ak moom lu ne def naa ko gedd naa fi def naa fi lu nekk maak moom mais pour mun am ndam rek mais moom yàlla dafa def daf maa xam. tey jii daf maa xam tey jii day toog ak ay nit ndeysaan di ma jëwee loo xam ne nii ma dem ba nit toog ay nit toog wax ma ko ne ma booy bi nee na soo ko doon wax sa maam dëmm la sax du la toog yow yàlla def na ni papaam nga du mës a tontanteeg yow du mësante waxanteeg yow parce que xam nañu bañu ma leen man ndam laa leen bëggal te ndam laa leen yéene sama biir xol bi ku ci ibbi fekk ci xam xolu booy yi rek nga man damaa gëm ni dama war a créer benn champion ba ñaar ba ñett comme ni fi Baye Balla defoon ni mu créé woon Balla Gaye 2 créé ko Elton créé ko Les 2 man objectif bi boobu laa am fi mu ne nii. mais Lamine tey boo ma doon ñëwal tuuti sa digganteeg ki nga xam ne moo di Thiatou. dafa mel ni da ngeen a am ay liens yoo xam ne nii maanaam da ngeen a yàgg lu dul sax lu dul làmb. waaw non sama complice la dañuy waxtaan maak moom ñu ngi ci WhatsApp bi ñu ngi ci lépp dañuy waxtaan lu bëree bëri réeru du nangoo nit da koy wax dara sax. mais daf may laaj daf may woo kër si nangam ak nangam ak nangam ma ni ko nangam ak nangam ak nangam te ma nit lu baax rek laa koy conseillé du ma ko xool lu bon ma koy conseillé lu koy jaxaseeg nit ñi wala di ko moytuloo nit wala di ko defloo dara man lu baax rek laa koy conseillé moom amul sama digganteeg moom problème boobu moom amuñu ko quoi maak moom parce que réeroowuñu quoi ndax parce que dañuy waxtaan. mais tey boo ko doon tànnal yoon wala boo ko doon joxaat beneen mbër ci victoire la jógee. te xale la te mën na am lu ne ci làmb tey kan nga jàpp ne moom la war a jëmmal. non démb nee na ma kër si xam naa fi mu ne da ngay waxee tempérament mais bul ma tànnal kenn. ku ñëw baax na. léegi daal ku ñëw baax na ku ñëw baax na. xale la amagul leen lu muy perte si làmb amagul leen lu muy gañe si làmb mu ngi ci yoonam. maa ngi koy ñaanal yàlla na yàlla yoon bi gën a leer. mais ku ñëw rek baax na. kon daal fi mu toll nii position boobu ngeen taxawee ku ñëw daal moom moo Thiatou pare na pour bëreel. waaw man ku ñëw rek baax na man moom ku ñëw ma ne ko bëreel. waaw incha allahu rabi ku ñëw rek dinaa ne ko bëreel. ni ngay sonnee ci li nga xam ne moo di écrit bi bu naqaree tey kenn du gis ne Lamine moo doon sonn mais bu neexee gars yi dawaat ñëw naka ngay dundee loolu. non sant yàlla ndax nit ku nekk da ngay ñaan yàlla su commencement mu métti torop doo gis kenn école bi tolloon na fi ay jamono yoo xam ne ni métti woon na torop gisuma kenn maag mbës rek ñoo fi nekkoon di jugandoog booy di daanoog moom maa ngi koy nuyu au passage mbës maa ngi koy sant bu baax di gërëm ndax war ni ko sonn bu ma sonn si école bi benn rek su ma sonnee juróom mbës sonnee na fa ñaar wala ñett ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax te xam ne amaana tolloon na fa xam ñëpp ne woon nañ école bi yàqu na mais ñoo si nekk maag moom boobu ba léegi nag di juga ko daanu di rayante di def lépp mais maa ngi ñaan école de lutte Balla Gaye li nga xam ne mooy mëbët biñ si am yàlla na ko sunu borom def ndax école bi continuité la quoi tey ji Lamine su demee ba mënatul rek wala dem ba ñu fii la ñem dafa war a retiré wala tey ji bàyyi wala nekk ci leneen keneen continuer école de lutte Balla Gaye kenn moomu ko mbir la moo xam ne ko moom mu nga tëdd sa suufu Cambérène maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jóge mais ñun ñi fi nekk nii ñëpp kenn moomu ko continuité la rek. mais sonn gi ak des fois yaa ngi dégg yéen critique yi te tey fi ñu toll nii ñi ngi gisaat mbëri géejawaay ñi nga amaat ndam bu baax mais tolloon na ci ginnaaw fan yee maanaam bëriwul mbëri géejawaay yoo xam ne des fois dañuy am ay tolof terewul Lamine bàyyiwul di jàpp ba pare continué waat di encouragé. su ma la waxee benn affaire àdduna lépp loo nekk te amul critique rek xamal ni loolu nga yor baaxul lu baax rek la ñuy critiquer lu ñëpp soxla rek la ñëpp di critiquer mais man école bi dama fi nekk gañaw ma fi dara li ma fi gaña mooy na booyi di bëri di am ndam rek. critique moom amuma si problème am na si mbër yoo xam ne ñu ngi ci école bi sax seen xol nanguwul Lamine te yàlla Lamine la fi teg du man du kenn yàlla la su nee Lamine dafay xëy jógee rek Lamine dafay xëy jógee te ñaan naa yàlla tamit su ma sañoon xëy am leneen lu gën lii mais teewul su boobaa du ma mus a bàyyi école bi ndax booy samay booy lañ samay produit lañ su ma amoon ay milliards dem ba amatuma jotu làmb sax nañ jàpp ni maa ngi seen wet guddeeg bëccëg ndax lépp luñ soxla lu ma leen war a dimbalee rek dama koy def te ak lu ma mën a jàpp gëm naan su ma xëyoon ne mënatuma nekk entraîneur keneen nekk fi sax du ñàkk chaque weer su dee ñaari yoon wala ñett sax war naa fee ñëw di xool ndax samay produit lañ tey nuñ mel ba nit ñi mën tàmbalee di wax xam naa ne am su dee 100% man 70% yëpp man am naa si part de responsabilité. Géejawaay nag dafa yaatu dañuy ñaan jàmm yàgg fi jàmm am fi man jàmm rek laay ñaan mais comme quant à critique gi moom man amul problème li ma doon wax rek pour lii ma jiite nii faaw nga am mental de fer
ndax di nga nekk ak ay mbër yoo xam ne ni sax duñ nangu dinañ toog sax si ruq ñoom di la critiquer ak di la ŋàññi mais dañoo war a nit da ngay nangu lu yàlla dogal am na fi ay kilifa yoo xam ne fii ñu ngi biir Géejawaay dañuy critiquer Lamine dañuy kar booy yi sax naan leen Lamine nii ak nii ak nii ak na booy yi ñëw di ma expliquer mais dama naan leen la sa perdre bàyyi leen noonu mu sedd quoi mooy loolu àdduna amul solo waaw li may wax rek waa focus rek nekk si li ma war a nekk sam bopp. mais lan lay def tey bu bànneex amee comme ni ko wolof di waxee bala bu neexee rek ñëpp daw ñëw lan la lay def bu neexee ba gars yi dawaat ñëw. waa sant yàlla rek comme nii rek xam nga fi mu ne nii mu ngi bi nga ñëw si école koo fekk maag booy yi rek mais tey ji suñ xam tey ji loolu la ji sant yàlla rek fu xam ne tey jii mbooloo dafay daje rek micro yi war a tàkk rek na ñëpp ñëw rek ñun suñ ñëwee rek dañ leen di yaatal mel ni ñun ak ñoom ñoo doon bokkandoo lépp mais tey jii ñun mën nañuy naxante suñu biir mais allahu kenn mënu ko nax. ñu gis tamit Sa Thiès nekk ci écurie bi koroog làmb ji mu samp ndëndam ci diggante gi nga xam ne ni Tapha Tine ak Eumeu Sène lan nga ci xalaat ndax Tapha Tine Sa Thiès loolu nan nga ko gisee. Sa Thiès non Sa Thiès samp ndëndam man mii damaa ñëw ne ko da ngay samp ndënd tey c'est la première fois ngeen gis ko mu def loolu si làmb. ñu ngi koy soog Sa Thiès man maa ñëw tey ji pour dara sarmu làmb rek Sa Thiès du yoon muy dëkku kenn fi mu ne nii parce que dafa yegg ba pare mais pour sarmu làmb ñu ne Sa Thiès dëkku na loolu dafa neex xolo bi mu dëkkoo ni ko Eumeu Sène tàccoo félicité ko kontaan xam ne ki leen dëkku da leen a war a dëkku su fekkoon ku leen warta dëkku da koy wan ginnaaw du ko faale mais Sa Thiès champion la maa ngi koy ñaanal sunu borom may ko combat te may ko ndam bu sedd guy sama raq la sama xarit la sama lépp la. mais tamit dëkk woon na fi ki nga xam ne moo di roi des arènes di Modou Xarañ Lo ñu ci bëri waa Parcelles génn daal di koy tegal barrage na ko warut a bëre ak Modou Lo Franc lañ koy jox. non kon Franc tey déggoo génn interview moom nangu na ni Sa Thiès da koo raw. nangu na ni Sa Thiès da koo raw xam nañ du combat na dem wuti beneen combat rek bàyyi Sa Thiès continuer yoonam quoi ñam si gannaaw yi tuuti quoi. kon daal ba tey Modou Lo Sa Thiès loolu tamit am na ci ne ci biir Parcelles nee na ñoom loolu tamit combat la. Sa Thiès mbër mënu koo bañ si làmb ji mbër mu ko ci bañ fi mu ne da nga koo ragal Sa Thiès dafa yegg laa la wax waxuma ay dese naag ay kii dafa yegg seen kaw ku ko ci bañ rek da nga koo ragal te gëw ma ni ragaluñ ko sax mais xëy na su ko promoteur di démarché kuñ ci fay xaalis muy Modou Lo Eumeu Sène Tapha Tine ak ñoom ñett ñoon jàll Salif warta kenn war ko see rëcc da see war a bëre kenn par force. ñett ñi moom force dina ci am ko. waaw da see war a jël kenn par force waaw. dimanche ñu jëm ci làmb Lac de Guiers ak Siteu naka nga gisee combat boobu. waaw dara di ñaan ñu yegg seeg jàmm ak salaam rek di xam ni comme li ma doon wax rek ndam li génnul Sénégal te ndam li fii lay yem ñaari mbër yëpp Dakar lañ dëkkuñu Thiès dëkkuñu fenn kii jàmm gën kii Géejawaay di ñaan yàlla sunu borom def si ndox mu sedd guy ñu bëri ko si jàmm ñibbeeg jàmm salaam te Lac de Guiers mi nga xam ne ni ñun drapeau Géejawaay lañ porté ñu koy ñaanal rek sunu borom defal ko ndam si kaw Siteu loolu rek lañ mën. est-ce que gis nga ni dina yomb ci moom parce que gone gi da koo ñeme loolu mooy gone ak jàmm gën. non loolu du dara c'est que Siteu fii mu toll nii foofu lii muy def nii loolu la war a def parce que moo si toll. Siteu moo war a moom wax ji moo war a taxaw ndax tey ji day bëre koo xam ne da koo enseigné mais Lac de Guiers jëf ji moo ko war mooy su arbitre sifflé wax jéeg yooyu yëpp amul solo lim ne ko foo teggi sa tànk naa ko fa teg Lac de Guiers loolu rek la war a indi waru indi leneen Lac de Guiers wax ju bari amul solo si combat bi amul solo sax si combat bi mais li mu war a wax mooy jëf rek pour war leen ni kii kat daa am lu taxoon ma jël ko maa ngi koy ñaanal daal ndam bu sedd guy guy mais est-ce que tamit duñu indil beneen Lac de Guiers parce que à chaque fois dem na ba amateurs yi dañ naan moom neexut a bëre est-ce que tey combat bi du ñëw wanewaat beneen Lac de Guiers ah loolu mooy yoon sax Lac de Guiers daa war a wanewaat beneen facette mooy yoon si làmb ji sax dafa war a wanewaat beneen facette boo xam ne ni tey ji mbëri kat dinañ xam ne ni Lac de Guiers mi kat mooy loolu mais Lamine naka nga gisee CNG ni ñu tegawaate yeneen sart yi ci biir làmb ji dem nañ ba benn bitel mooy dugg xam nga yenn difficultés yi ngeen koy am naka ngeen koy dundee seen combat yi. gisoo ni làmb yi gaawee xanaa. trop sax man dama si kontaan ndax da nga daan nekk si biir géew gis nga dañ ma daan jaabante ay 40 bitel 50 nga koy jaabante. waaw gis nga gàllaaj gi dëgg la sarmu làmb la rek mais gis nga mbër mu si entraîné wul. physiquement pare. liggéey ba am doole am fit. sëriñ léegi lu tuuti la si làmb la. lu tuuti la si làmb la. gaa nag lu munta ñàkk la ndax day defar sarmu làmb mais mbëri nañ entraîné ji nañ dem entraîné ji te xam ne entraînement mooy maye ndam du leneen mooy maye ndam ndax sunu borom noppi na démb tey doog di ñëw ñoom yi si des yëpp dañ koy sabab lu noonu di ko def rek di dem di ñaan ak di def yooyu yëpp
mais sëriñ balay ñaanal sax su amu tey jii su fekkoon ni moom leer na ne ko li muy ñaan nii da si yor ndam yor na ponkal moo xam ne biir këram war na koo mën a dem di ko ñaanal kon mu bëri ji mais kon làmb ji entraînement la man daal entraînement laa dugal sama booy yi entraînement laa def seen xel laa def seen siquma ak ñoom ay affaire de sëriñ kon daal yow bokkoo ci ñi nga xam ne dañuy kaas naan CNG loo ñu teg dafa métti te bele ci yenn critères yi tamit dafa xaw a diis lool ci mbëri déggoo li ma la wax na CNG li mu teg ni yëpp si cadre biteel nga ma laaj cadre biteel yi moom li mu si def noonu la ndax day tax làmb yi gën a gaaw làmb danaan dem ba ay 11 heures ki ay benn heure bi gis nga làmb léegi benn heure bi rek mu tas mu jeex ku nekk ñibbi te loolu dafa neex quoi ndax tey jii soo xoolee boobaa daf ñuy dimbali quoi si sécurité dëkk bi booy yi nga xam dañuy dëngal ak doon def yooyu yëpp si dina wàññeeku tuuti quoi. mais boo gisoon tey loo xam ne nii war nga ko mën a wax ñu yokkuwaat ko ci làmb ji en tant que coach ndax ci làmb nga bokk te ñëpp xamee nañ la ko lan ngay waxaat loo xam ne ni ñu war a mën a yokk ci làmb ji. non gisuma ko de man moom aw ma ci problème man moom de ma part personnelle su ma ñëwee si stade bi samay mbër nekk si jàmm ñu bëre si jàmm daan si jàmm wala ñu daanu si jàmm ñibbi war si jàmm rek man nice man gisuma fi beneen problème mbër mu si teg li CNG bëgg nii liñ leen teg nii ku ko si tegaw rek amul problème xaw ma nag ku ko si bëggut a tegaw. trophée bi. mu nga kër ga de su ma ko fexoon indi ko mu ngi ma def sa saal ba laa la wax ku dugg moom ngay dajeel. Thiat Daouda Fall mooy mbër mu njëkk a jël trophée may ma ko. te loolu daa doon lu rëy si man. loolu daa doon lu rëy si man. daa delloo njukkal. waaw daf maa delloo njukkal rek te wax dëgg yàlla kontaan naa si booy bi daal fi mu ne su may wax ci moom sax xam nga rek mooy loolu ndax cofeel gi ak bëgg gi ak li ma boole si moom yëpp dafa bëri man ñoom ñëpp laa boole bëgg. école de lutte Balla Gaye mais xam nga rek booy bi daf may defal geste yoo xam ne ni amaana tamit mooy loolu nit ku ne nit rek nga ko waa maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm. seen complicité. waaw léegi mooy li ma wax rek diggante baay ak doom la mag ak raq la du cadre entraîneur sax baay ak doom ak mag ak raq la maa ngi koy ñaanal rek yoonam yàlla na ko yàlla gën a leeral. donc démb ku CNG daal di convoqué Modou Lo ak ki nga xam ne moo di Ama Baldé ñu def benn jàkkaarloo waxtaan ba saafonte naka nga gisee loolu ci axlu làmb. muy lu rafet rek te geste boobu. tey Ama ba mu bëree daanu su ko ñaawaloon rek mu ñaaw mais moom moo njëkk a wan ni moom sportif la. wax dëgg yàlla muy geste bu rafet te mbëri ñoom ñi ñëpp war nañ ci mën a am jàngat ñii ànd ak mbëri war si am mën a am jàngat ndax mbëri ñoo li ma doon wax rek ñoo bokk nday bokk baay te gis nga ku dund làmb dund ko yàgg si tuuti am na yu bëri yoo xam ne dootoo ko defati ngir mbër ndax nekk fi di saaga mbër wala di wax mbër lu ñaaw wala ñu lay dékkaru ngay wax mel nit doomu jàmbur lu ñaaw ak yooyu yëpp amul njariñ ndax micro bi dafa sensible quoi micro dafa sensible nit ku nekk war nga si di tàmm di si wax kàddu yu rafet ndax lu rafet rek moo am solo lu ñaaw amul solo ndax neexul baaxul maa ngi leen di ñaanal kii di Ama ak Modou Lo yàlla defal jàmm ni wane war nañ beneen exemple beneen facette si làmb xëy na gars yi dinañ si roy xam ne làmb du guerre quoi fola rek su jeexee jeex na. mais ndigal tey boo ko doon encouragé waat di ko dolliwaat lan nga koy wax ci prochain combat am. muy tey ji da daan bëri di am ndam di bëri di ñàkk mais nit ku nekk soo toogee ba wéet xam nga la daan may xam nga li lay xañ. da ngay jéem a fexe la daan may nga jéem a xool noo jaayantee pour nekkaat si loolu rek laa koy wax mais ndigal champion la mbër la ñoom ñëpp man ay nit la ñoo xam ñoom ñëpp a ma respecté parce que ànduma see kenn loo xam ne loolu dëgg dañuy wax seen i wax sax mais kenn du ma si dugal ndax man ku ma si dugal ma toroxal la wala ma meru la mais li ma mën muy di kawse di waxtaan ak ñoom maa ngi koy def te wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu ma jox cër lañ daal maa ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm beneen combat bu mu amaat suñu borom defal ko ndam. aca Lamine du ma la teelu yàgg ndax xam naa ne ci entraînement yi mbër yi ñu ngi lay xaar te du ma la tee fii nii daanaka gars yi fi lañ may fekk kon maa ngi lay sant di la gërëm nag bu baax a baax ci nangu gi nga xam ne nangul nga ñu ko ñoo fekk ci la fii ci terrain bi di waxtaan ak yow. waaw dara sant ak ngërëm rek di gërëm école de lutte Balla Gaye gi yëpp di ñaan yàlla na fi jàmm yàgg yàlla na fi jàmm yàgg yàlla na fi jàmm yàgg ndax jàmm mooy lépp lu dul jàmm ko gën kon maa ngi leen di digal ñoom ñëpp nañ jàmmoo bennoo li ma waxoon rek laay wax mag jiitu nam war a jiitoo raq topp si jiitu ndam war a jiitoo raqaat topp si nam war a jiitoo suñ ko defee rek jàmm am te gëm naa ni jàmm dina fi gën a continuer incha allah rek ndax lii dafa neex am combat gis ñëpp muy Balla Gaye 2 Sa Thiès ñoom ñëpp ñëw taxaw seen i raq loolu rek dafa neex maa ngi leen di ñaanal jàmm jooju yàlla na ko yàlla gën a def gën a continuer ndax man suñ ñëwee ñoom ñëpp si làmb ji sax damay indi beneen facette damay gën a sawar suñ bennoo damay gën a sawar su ñëpp ñëwee man damay gën a sawar damay gën a kontaan damay ñëpp ñëw waaw damay gën a sawar si liggéey bi damay gën a am motivation man sam bopp ci li may def ndax man jàmm ji rek moo ma neex ñoom ñëpp nañ nekk si jàmm rek suñ nekkee si jàmm rek day baax quoi
yàlla baax na. di sant ñëpp di gërëm ñëpp. waaw su ma limee rek damay juum mais maa ngi sant monde entier di gërëm ñëpp su ma fi waxee leen loo xam ne lu juum la wala lu dëngate nañ xam ne nit matul rek maa ngi jéggalu si kàddu yi bu baax te naan jéggal naa ñëpp. waaw yaa ma gën a xam àdduna yàllaa ko moom. ay ci jërëjëf Lamine ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax te di la ñaanal jàmm coach nee naa la kenn dootu ko présenté ci làmb mu nekk jàmbaar lool bëgg géejawaay bëgg ñi nga xam ne moo di mbëri géejawaay yi di dox ci chaque fois li leen jëmee kanam mais aussi di dox ci jàmm ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax ci nangu gi nga xam ne nangul ñu ko mais aussi maa ngi nuyu sama xarit bi nga xam ne nee naa la moo ma defal teraanga jooju nii di Pape Mbaye borom Grand Médine Pape Mbaye maa ngi lay siyaar bu baax a baax di la kontaanee di la wax jox nga ma lu mu bëgg nag mooy tisetu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gaañi maa ngi kontaan bu baax képp ku ci bëgg rek nee naa la dawal nga seeti ko moom Pape Mbaye borom Grand Médine moo ciy defar tiset yu baax yi moo ma defal teraanga ji jërë ngeen jëf merci beaucoup jërëjëf